jërëjëf Mamadou Sall taxawaay bi rafet na man li ma waroon mooy lii leen war ñëw lu tax ñu setal ko lu nar a yàqu ñu defar ko waaye fee ma nekk te sëñ Basiirum sëñ Abdou Khadir yéen laa fa nekkal ngeen nekkal ma fii donte daw mënta ñàkk ndax lan man kat lii nu may dàkkantele sëñ Mamadou mu yoonu géej gi sama mbébét mooy demoon ba Gabon teg sama tànk sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba soxna si lañ toog fii di waxtaan même yàgg rek mu ne ma foog nga dem Gabon moo ma yóbbu Lambarna moo ma yóbbu Mayomba bis bii ñu jëm nag mooy bis bi gën a naqari Iblis ci kaw suuf Iblis dana yàlla sa jaam ñi li leen di réussir loo ci yow mooy ñu sant la mais man dinaa fexe ba duñ la sant temps laa leen di njëkk a xañ duñu am temps jamono jii rek mi ngi ñu booleeg loo xam ni mënoo koo boole ak di sant yàlla toujours muy téléphone ku toog yaa ngi manipuler boo duggee Snap ba mu yàgg nga dugg Twitter ba yàgg nga dem Facebook doo am temps mi ngi jaxasa sa xel sëñ Tuubaa ne ko loolu Iblis wax danaa daje bis boo xamante ne àddina bépp danañ bokk di la sant te waxoon na ko ca Maayomba làkk sukuri ridwaani mini wa sayidi raqibun atidun fil jazirati Mayumba un forêt verte c'est la première fois un négro africain taxaw foofu wax ne raditu an yi baaxi wa an xayri xalqi wa fii matxi jawastu kaaban wa asaan c'est la première fois foofu nag li tax yi am nga xam ne alaaji njuga bég na fam ne billahi bu fi ñëwoon du romb lii muy def lu baax rek la bëggoon keroog bi sëñ Abdoulaye diw bi fii marché Ocass bi mu ne axsamtu bi liman ilin nabi abadin xillan wa hibbun wa ma abaa u ya baaw njuga dafa daanu yuuxu axsamtu billahi inni nabi abadan xillan wa hibbun wa ma abaa u ya baaw keroog bi mu yuuxoo Senghor dafa gestu ne ko ah njuga yow ndeke murit nga mu tàng ci tëli njuga forage u njuga jàkkay njuga mais loolu bu fi bàyyee ku mel nii la mën a def soxna muy par force day liggéeyal sëñ Tuubaa dañ koo produire ci loolu waaye sëñ Sall bis bii ci la sëñ bi gagné guerre bi ku yeewoon tey mute gouverneur président wala Kerchan Gilet commissaire des colonels chef du service administratif wala Boyard lieutenant colonel supérieur des troupes wala nga yee Jourquet directeur de l'intérieur par intérim wala nga yee Kalarak médecin principal chef du service de santé wala Ogare lieutenant de vaisseau délégué du commissaire de la marine à l'époque ñooñoo doy waar waaye négrier tubaab ba gàcceel na leen biñ ne ko kan mooy sëñ Tuubaa dana de passard noir sœur d'ébène quelqu'un qu'on n'a jamais vu dans notre vie ce qui est blanc dans ses yeux est complètement blanc ce qui est noir est complètement de sa taille qui est très petite de son corps qui est luisant Cheikh Ahmadou Bamba un homme incroyable même commentaire ñii commentaire lu ñaaw sax représentant Iblis lañ moo tax bis bi duñ jàpp koo dégg mu mer daa toog Ndakaaru wala mu teg Kaolack amul ku mu yónni gisul ku mu lekk amul dara weññi sax màggal si muus yeeg xaj yi ñëw nan mu mer amul lu mu lekk tàmbali nag na xaaral ma commencé sànni xeer waaye nun noo ngi waajal màggalu déwén yàlla na yàgg barke